xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo. dal leen ak jàmm seen chaîne bii di Buzz 221 HD kii di Pape Ndiaye bu Walf di akub juriste chroniqueur bu kenn dootul présenté ci réew mii di Sénégal yëkkati na ay kàddu daal di expliquer Sénégalais yi lu sabab ginnaaw ba procureur bu nekk ci parquet financier te muy Mbacké Fall sàkko ci juge d'instruction bi ngir mu daal di muri malaanu kiiraayu député bii di Amadou Ba ci dossier 94 milliards yi juge d'instruction bi daal di bañ ba tëdd ci suuf ne kenn du laal malaanu kiiraayu député bii di Amadou Ba si li ni mel Pape Ndiaye ne ci coowal 94 milliards yi ci réew mii di Sénégal te ñu ciy tudd homme d'affaires bii di Tahirou Sarr ak Mamour Diallo ne scandale boobee ba mu daan am Amadou Ba ministre des finances la woon ci réew mii di Sénégal donc ne li ni mel moom moo sabab ci coowal 94 milliards yi Amadou Ba kenn mënu ko cee oo ci réew mii di Sénégal daal di koy yóbbu ci akub juridiction de droit commun ne maanaam kenn mënu ko cee yóbbu ci bërëbu àttekaay bu ñuy àttee nit simple yi ndax ne ba dossier boobee di daan am Amadou Ba casquettu ministre la soloon te ne boo solee casquettu ministre ci réew mii di Sénégal da ngay am privilège de juridiction maanaam fu ñu lay àttee ak fu ñuy àttee nit simple yi duñ daal di bokk waaye nee nag Amadou Ba luñ muuriwut malaanu kiiraayam bi jëmale ko ci coowal 94 milliards yi ne li ni mel tekkiwul ko ne kookee di Amadou Ba daal dinay rëcc ci coow li ndax ne Amadou Ba mën nañ koo daal di juger nag fi nga xam ne moom la ñuy daal di juger ministres yi ak ñu bokkoon ci gouvernement bi te muy haute cour de justice ne bis bu waa haute cour de justice sàkkoo ngir ñu daal di muri malaanu kiiraayu kookee di Amadou Ba ne Amadou Ba dinañ daal di muri malaanu kiiraayam te dinañ ko déglu ci coowal 94 milliards yi ndax ne ci mbir moomee mun naa am Amadou Ba daal di ciy taqe ndax ci waxtu boobee moom moo fi nekkoon ministre des finances te ne donc bépp dërëm bu doon génn di doon bàyyeekoo ci état bi Amadou Ba waroon naa xam fan la jëm fu muy dugg ak lan la fay wuuti. xibaar yu wér te wóor ca tàng-tàng ba abonnez-vous pour ngeen di mën di jot suñuy vidéo.